bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki seetaan Mbekte Koor noo ngi àndaat ak yéen ci hadis du jour. Hadis bi nu leen di indil tey day wax ci boo seetee ku feebar li nga koy ñaanal, li ngay ñaanal boo seetee ku feebar. su dëppoowul ak àppam jot, képp ku seeti ku feebar te àppam jotagul boo ko ñaanalee ñaan gi sunu borom dana ko saafara. àpp bu jot nag amul ñaan, amul garab, amul mocc, amul jat, du comprimé, du piqûre, du lu dul àpp bu jot moom wuy ji rek. waaye képp koo xam ne am nga mbokk mu feebar nga dem di ko seeti ñaanal ko ñaan gi bu àppam jotul sunu borom dana ko yëkkati, dana ko saafara. ñaan gi mooy lan? Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma moo nettali jëlee ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man aada maridan lam yaxdur ajaluhu fa qaala indahu 7 marratin as'alu llaha al-azima رب العرش العظيم أن يشفيك إلا عافاه الله من ذلك المرض. رواه أبو داود والترمذي وحسنه والنسائي وابن حبان في صحيحه والحاكم وقال صحيح على شرط البخاري. يونس الله محمد صلى الله عليه وسلم نينا من عاده képp ku seeti maridan ku feebar lam yaxdur koo xam ne jotagul teewagul ajaluhu àppam ab digam jotagul ngir mu faatu fa qaala yow mi seeti aji feebar ki seeti aji feebar wax ne indahu fa aji feebar ja nga koy waxee ba nga ko seetee fa mu tëdd 7 marratin nga wax baat yi juróom-ñaari yoon as'alullah al-azim maa ngi ñaan yàlla mu màgg mi rabbal arshil azim sunu borom mi borom aras gu màgg gi an yashfiika musaafara la kàddu yi loolu la as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiika. ma répété waat ko as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiika. kàddu gi loolu la maa ngi ñaan yàlla mu màgg mi borom aras gu màgg gi mu saafara la. képp ku ko wax juróom-ñaari yoon illaa aafaahu lu dul ne saafara na ko allahu buur yàlla min dalika al marad ci boobu le feebar. waaw bëri na ko feebar lu ne ñu def ko mu tëwér fekk ñaana ci des. bëri na ko feebar lu ne ñu def ko mu tëwér docteur yóbbu nañ ko fa analyse def na ko rajo def na ko feebar ba tëwér allahuma moo ca des ñaan. waaw ñaan a ca dese ñaan gii nag képp ku seeti ku feebar ñaanal ko xam nga léeg-léeg nit dana feebar ñuy seet luñ gisul waaye bu ñaan nangoo lañ doon seet danañ ko gis. doole ñaan day manifesté wu ba ci loolu. bari na ku feebar ñuy seet gisuñu di analyser gisuñu waaye allahuma gu nangu rek tax na docteur yi def analyse rek gis feebar bi, def rajo rek gis feebar bi, attaqué ji feebar bi direct jéem ca yàlla def ci sutur. ndax lan? yàlla nangu na ñaan ba noppi. kon nañ koy bàyyi xel ku am mbokk mu feebar dee ko ñaanal ñaan gi soo ko seetee. bu dee da nga dëkk ak moom yaa koy toppatoo dee ko ñaanal ñaan gi heure boo xëyee heure booy tëdd waxal baat yi juróom-ñaari yoon incha allah dana jóg ci feebar bi. as'alullah al-azim rabbal
arshil azim an yashfiika as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiika juróom-ñaari yoon 7 fois nga koy wax waaw 7 moom la anglais di wax 7 juróom-ñaari yoon nga koy wax xadis boobu mbokk yi Abu Daawud ak Tirmidi solo nañ ko. Tirmidi ne xadis bu rafet wéeruwaay la. Nasaayi ak Ibnu Xibbaan solo nañ ko. Ibnu Xibbaan ca saxiixam ba. Xaakim moom it ca Mustadrak génnee na ko fa ne xadis bu wér la ci charte Buxaari. lii moo doon xadisu tey bi yàlla defal nu dégg ak topp defal leen ko ba ëllëg ak jàmm ci beneen xadis wasalaam.